مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu ngi nuyu waa daara ji ñu ngi leen di nuyoo ci turu sang bu tedd bi suñu wasiila da Moussa Touré di nuyu waa kër gi di nuyu waa koñ bi di leen jottali ak ziyaaram ni mu ko yàgg di ko dénkee ak i ñaanam di sant bu baax ci bés bi ni muy demee ndax demee na ni mu war a demee te loolu lañ soxla wax nit buñ la santee liñ la sant defal li nga war a def bu fay jotee ki war a fay dana fay moom du juum du tële te am na fay te ñu nga wul wax moo tax ku koy liggéeyal sa xel war a daal te kooku ma yàlla te jotaay bi jotaayam te bés bi lim laaj ji bi wax na ko sànq ci ay kàddoom bu ñu ne ta'zimuhu bi sunnati lu leen la dul li lislaam santaane képp amul luñ ci yokk ak luñ ci wàññi lislaam nag lam santaane woon démb mooy lim santaane tey dara mos ko soppeeku te Moussa daan na ko wax lenn la yàlla santaane te dogu ca lenn la tere te dogu ca loolu waxam la waaye lam santaane woon ca ësël moom la santaane ba ëbbët mosta soppeeku mooy jaamu leen mu tegu leen mu bokkaale amul leneen nii ñu koy defee nag noonu lañ koy jaamu wala lenn la ci jaamu rawatina bés bi bésu alxuraan la bésu yonent bi la waaye bésu alxuraan la ndax yonent bi mooy alxuraan boo nee alxuraan wax nga xadis ndax alxuraan xadis a koy leer te foo nee yàlla ne yonent bi alxuraan waxu yàlla la waxu yonent bi moo koy leer boo tuddee loolu tudd nga lislaam kon bés bi ëmb na lislaam yépp moo tax nag li lislaam laaj te bëgg ko ku ko ci def da nga Sëñ Tuubaa moom bañ na ko ba wéy ko nee na kenn du la xisaab ci biir bàmmeel bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne màggal nga guddi Sëñ Tuubaa nee na duñ la xisaab xisaab nag boo ko bëggee xam mu ngi mel ni nga demoon tribunal rek ci misaal ñu tuumaal la daal nga dem tribunal ñuy xool ndax yaa ko def wala defoo ko bu dee police la jël si wala gendarmerie sa xel du daal diir ba nga fay nekk buñ la jàllalee sa xel du daal diir ba nga fay nekk ndax xamoo danañu tëj wala duñ la tëj tooñ nga am tooñ noonu mu mel na nga xam ni
nit noonu muy tiitee ak noonu muy jàqee xisaab ba ko gën a metti ndax koo xam ne danañ la laaj bët bi ñu la joxoon loo ci doon xool liñ ci xool yëpp danañ la ko laaj sa nopp bii loo ci mës a dégg danañ la ko laaj sa tànk bii loo ci mës a dox danañ la ko laaj lépp loo mës a def danañ la ko laaj nga war ko rendre compte taxawaay bi mënta yomb te du neex Sëñ Tuubaa nee na ku ci bëgg a mucc nee na màggalal guddig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ko def rek mucc ci kon moo tax mu am solo moo tax ñi am xel ñëpp te bëgg cër ci yàlla ñëpp dañ koy màggal dof yi rek ñoo ko dul màggal waaye nit ñi ñoom dañ koy màggal parce que dañ bëgg lu baax ñoom dañ xam yonent bi dañ bëgg yonent bi ku xam yonent bi te bëgg yonent bi xam cëram ci yàlla ak maqaamaam danga ko màggal moo tax sëñ bi dañu ci soññ yéen a ngi dégg fan yi yépp ma di ko wax nañu ko ñaari yoon lépp ci biir benn semaine nañu ndax yéen a ngi soññ taalibe yi ñu fonk bés bi gàmmu gi nañ ko taxawal te nañ ko yaatal te booba fii moo taxoon muy wax bëgg fu taalibe nekkit mu teew ci bëgg fu taalibe nekkit mu def ci alal loolu moo doon mébétam te moom it dëgg-dëgg mébétam mooy gàmmu ak ñun fii loolu mooy dëgg-dëgg mébétam te fii la ko daan defee it nag waaye sëriñam muy sëñ Alaaji yal na yàlla yokk leeram moo ko woon ndax daaru amuñ ku leen gàmm mu ne ko kaay di waxtaan waaye bu dutoon loolu fii la koy defee ñun ndax fii la taal loola nag lu ñu war a fonk la te màggal moo tax kenn waru fi jóge dem feneen dañ fiy jóge feneen kenn ñëw fi waaye kenn waru fi jóge nag yaa ngi dem feneen ndax lii la sëñ bi taal te mooy li mu bëgg kon nag ñi ko taxawal rawatina ñi féetee fii ci Medina ak ñi ko fekkee ñaan yàlla mu tawfeexal ñu bañ yàgg koo fekkee te at mu ñëw dàq at mi weesu ko te lépp lu mu laaj ci xéewal it suñu borom tawfeexal ñu bañ koo matal te luñ ci jëfit suñu borom na ko la ca topp mooy sant bu baax kàddu yi sëñ ji bi jot a yëkkati doy na sëkk ci jotaay yàgg naa di ko wax am na ci jotaay yoo xam ne ñenn ñi wala kenn dana wax joo xam ne bu ko waxee rek jaratu woon kenn di wax léeg-léeg jotaay mooy laaj mu yàgg wala mu am àpp bu mu war a def te bu fekkee kenn waxatul xel yi mën naa dem ci leneen mbaa ñu wax ci leneen loo xam ne day wuteeg la tax a jóg jotaay te comme xam-xam yaa baax na moo koy monté ku nekk mën a barkeel looloo ko ànd waaye benn kàddu mën a naa doy ndax ci yonent bi rek lañuy wax l'islam rek lañuy wax te l'islam benn l'islam la yonent bi kenn la te yàlla kenn bu ko defee nag ni mu ko waxee doy na sëkk luñ ci wax rek njàmbaas la képp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul morom amul maas lam yabdu misla Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya saman lam yabdu dootul sàkk mukk mislal Mustafa ku mel ni Mustafa Muhammadin Muhammad sirran ci baatin dootul amati lu nit réere mënatul ne ci ku mel ni Mustafa Muhammad wa jahran ku ñuy xamaat muy mbindeef mbaa muy nit kuy niroog Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na dootul am kenn la woon muul bi ba ko yàlla sàkkee ba noppi toj na muul beneen mënatul kon loola am na lu muy tudd loola nag boo ko bëggee xam da ngay settantal tuuti ci cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci cosaanu ni yàlla bindee xam nga yàlla day yàlla te ne ko yaay yàlla terew ko mu doon yàlla doo yàlla terew ko mu doon yàlla kenn yokkut ci nguuram bi te kenn wàññiwut ci nguuram bi waaye bëgg a sàkk rek a tax mu sàkk dara da koo warul yàlla dafa am lu ñu tuddee uluhiyya dafa am ci pays suñu borom yi dafa am foo xam ne boo fa àggee foofu kàddu amu fa jëf amu fa wax amu fa foofu yàlla rek a fa ne dara xaju fa ak yàlla xadar tamsi wal ahmar dara xaju fa ak yàlla yàlla rek a fa ne noonu mu nekkee woon démb nag noonu la nekkee ba tey dara yokkul dara wàññeekuwul waaye dafa am jam ak far waaye boo demee ci pays jam nag yàlla rek la su ma la ko doon misaal mooy danga naan demal ci nen ak ganaar daan nañ ko tooñee aarif yi tërbiya naan leen nen ak ganaar ban moo mag ndax ganaar moo mag nen wala nen a mag ganaar waaye boo demee ci diggante kënsu gi ak bindug yàlla gi rek su boobaa war na laa mën a leer fan la mbir mi tàmbalee mbir mi ci lëndëm la tàmbalee fan la mbir mi tàmbalee mbir mi ci kanzu la tàmbalee kanzu boobu nag kenn xamul lu fa ne bi ñuy xam lu fa ne mooy yonent bi moo ñu wan lu fa ne te dégg rek lañ ci am ndax dafa am loo xam ne kumpa la yàlla kumpa la kenn du ko peeg da ngay xam ci moom as lëf waaye doo xam lépp da ngay gis ci moom as lëf waaye doo gis lépp da ngay àgg ci moom as barab rek waaye doo àgg fépp parce que yàlla la te kenn du ko peeg yàlla moomu nag moo toog ba mu soob ko mu daal di bind yaa ngi dégg xadis boobu muy wax kuntu kanzan maxfiyan lam oraf fa uridu an orafa wa xalaqtu xalqan wa bihi yaarifuni dama doon ndàmb mooy trésor boo xam ne kenn xamuma kenn xamuma man rek fi nekkoon fa ahbabtu an uxrafa bi ma bëggee ñu xam ma nag wa xalaqtu xalqan laa bind li ma bind parce que damaa bëggoon ñu xam andi na bëgg andi na xam-xam wa bii ci li ma bind yaa am ni ngeen may xam wa xalaqtu xalqan boobu mooy Muhammad kuntu kanzan maxfiyan dama doon dàmm lam wax buñ xamul waaye fa ahbabtu an orafa ma bëgg ñu xam bi ma bëggee ñu xam ma wa xalaqtu xalqan ma bind mbindeef xalqan boobu mooy Muhammad waaye nag dafa feeñ nag ci ay daraja yu bari ba ni muy mujjee feeñ nit feeñ jëm feeñ ci nit ñu tuddee ko doomu Abdallah ak Aminata moo ci mujj waaye yonent bi yàgg na wax na ko booba bindaguñ Aadama booba bindaguñ Hawa booba yonent baa ngi koo xam ne nag bañ bindagul Aadama bindaguñ Hawa yaa ngi loolu dara la te Aadama ak Hawa dafa am ñu leen jiitu am na ñu ñuy tuddee jaani bunna yi ay xeet lañ yoo xam ne ñaari xeet ba ñetti xeet yoo xam ne jiitu nañ doomu aadama te ay xeeti mbindeef lañ ñun ci jinne yi lañ dox jinne yi biñ leen follee dàq leen ñu daw ci kaw garab yi ñi dugg ci biir ndox mi ñi dugg ci biir àll yi tas yàlla jëlee leen fi doomu aadama yi ñëw ñu jël aadama def ko muy xalifa ci kaw suuf sàkkal ko soxnaam muy Hawa ñee yàlla folli woon nag ñoom ñu ngi fi ak ñun nag tasaaroo maintenant borom bët yaa ngi leen di gis foofu la nit tàmbale wala boog doomu aadama duñ ne fa la nit tàmbale waaye dañ naan doomu aadama fa la tàmbale ndax aadama fa la tàmbale waaye am na lu jiitu jëmmam jooju ndax ca yow ma alastu defe naa xaw ma kañ la waaye yow ma alastu moom ca lañ nekk alastu bi rabbikum kun fa yakun ñëpp ne loolu moom yaakaar naa kenn xamul kañ la ca la lépp nekk ñu toog ba mu neex ko mu ne yéen malaaka yi ñëw leen ñu toog ba mu neex ko mu ne yéen beneen xeet ñëw leen ñu toog ba mu neex ko mu ne yéen beneen xeet ba doomu aadama yi ñëw te booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu ñooñu ñëpp ndax tajliyaat bi suñu borom njëkk a def nga xam ni bi mu ne damaa bind yonent bi la njëkk a bind leeral bi la njëkk a bind leeral googu lépp lu bind ca la ko bindati kon boo bëggee xam yàlla kon ku la koy xam boo bëggee dem ci yàlla kon fooy jaar kon yonent bi
ma di ko misaalee ne mu ngi mel ni jëmm ak ruu yàlla mooy ruu bi yonent bi mooy jëmm yi yàlla ñu ko wan ci lépp nag yàlla mooy ruu gi yonent bi mooy jëmm yàlla mooy guddi gi Muhammad mooy bëccëg bi yàlla mooy baatin bi yonent bi mooy saayir ndax saayir bi moo lay tegtal baatin bi bëccëg bi moo lay wan li ci guddi gi waaye jëmm ji moo lay wan ne la ruuxa gi noonu nag loolu nga ko mën déggee ak ni mu leeree yonent bi salaatu alayhi wa sallam nii la mel ci yàlla moo tax mu wax ne mooy bunt moo tax mu tax ko ci boppam moo tax turi yàlla yëpp rafaatal na ko yonent bi salaatu alayhi wa sallam boo jàngee laqad jaakum fekk ko fa laqad jaakum dikkal na leen rasul ab yonent min anfusikum fu mu bàyyeekoo ci yéen azizun alayhi ma anitum xoolal azizun yonent bi lay wax te yàllaa ko moom waaye yonent bi la tuddee jël aziz jox ko al izzat azizun alayhi ma anitum harisun bil mu'minin raufun yàllaa ko moom rahimun yàllaa ko moom waaye tuddee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu dencal ci tur yi ma wax daf ko def ci yonent bi tuddee ko xam nga moom la ko rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun kooku ci yonent bi la jëm ci jullit waaye yàllaa ko ko tuddee nga xam ne mboolem lu ñu yàlla bëggal ci teraanga ak jàmm ak mucc àddina ak àllaaxira ci yonent bi la ñu ko defal moo tax ayatul kursi ni mel ci jëmmi yàlla ya noonu la laqad jaakum mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom xam-xam yi daan werante naan bu ci gën a diis booy léemu ñu ne bu ci gën a diis dañ koy wax léeboo nañ ko lu ne nag waaye daa mel ne nag laqad jaakum moo gën a diis bee moo gën a taw ite nag ndax dañ ne dañu jël di ko xool nee na dañ jël ayatul kursi takkal ko bay dugal ko ci biir gaynde nee na ñu di ko gis waaye mënuñu koo laal ñu génnee ko jël laqad jaakum takkal ko waaye gisuñ ko sax fàtt ñu ne kon daa mel ni bi moo gën a diis ñu jëlaat mel ni lu mel ni rideau ay pepp bi ñu ko defee daal di jël ayatul kursi bu takkal ko ab daaba jàllale ko ci rideau bi benn pepp mu daal di xar te benn pepp daal waaye def na bunt ñu daal di jël laqad jaakum daal di koy takkal daaba ji daal di koy jàllalewaat comme bu la jaaroon ñun gisuñ sax lu xaar kon loola ba tey am na lu muy wane kon yonent bi yàlla jox na ko cër boo demee ba tey itam turam boobu ñuy wax muy Muhammad lu muy tekki ancien ji bi xam nga Muhammad lañ ko tuddee mais Muhammad lu muy tekki Gamou baax na ndax Muhammad sax xamuñ lu muy tekki te moom la yaakaar mooy ku ñu sant gi mooy ku ñu sant ki kan la ko dul yàlla kan la ñu war a sant lu ñu koy sante yaakaar naa yàlla ko fa def waaye dëgg-dëgg ku ñu war a sant kan la ko dul yàlla boo demee nga fekk fa baatu Muhammad da nga fekk ne ñeenti araf la nga fekk baatu Allah mu ñeenti araf taxawaayu arash bi ñuy wax mu ngo naan juróom-ñetti malaaka ñoo ko téye gaa yi bëgg dem fu ne foofu la tàmbalee waxuma ne amul feneen nag waaye foofu la tàmbalee fu Allahu nekku Muhammad nekku dara nekku fa dara nekku fa Allahu moo fii ne dara door fee ne te boo fi nekkee balaa ñu koy jëriñoo Muhammad mooy fii moo tax asamaan si Muhammad lañ ko bindee suuf si Muhammad lañ ko bindee garab bi turu Muhammad lañ ko bindee bëy yeeg mbaam yi turu Muhammad lañ ko bindee ñun ñuy dox Muhammad lañ ñu bindee li gën a rafet ci li yàlla bind yëpp Muhammad a koy tegtal lu rafet lu ne rek Muhammad lay tegtal dara da koo génnul sax moo tax du ku ñuy wékk ku ko wékk rek da ngaa amul xam-xam la Cheikh Moussa doon wax naan ñi koy diingat mu ne ko am baatin na ma seet ku ma gis doo ma yàq
kuy digal nitu yàlla amoo xam-xam nitu yàlla bu mu doon nag képp ku ñu nitu yàlla la nga dinga ko amoo xam-xam ndax boo amoon xam-xam doo ko dinga ndax nitu yàlla duñ ko dinga ndax li tax bu fekkoon am nga tuuti xam-xam ba yàlla may la nga mën a gëstu yàlla dana la wan ci moom dara dana la wan cëram boo xamee ni kii am na cër ci yàlla dootoo ko dinga moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko gëmul mooy amoo xam-xam ku ko gëmul amoo cër ci yàlla ak foo mën a féete ak loo mën a doon alxuraan wax na la inna allazina yufarriquuna bayna allahi wa rasulihi nee na ulaika humul kafiruna haqqan ni yàlla jegee yonent bi ba nga xamee ni kenn mënu leen tàqar nee na ku ñëwaat ne yaa ngi tàqarle yàlla inna allazina yufarriquuna bayna allahi wa rasulihi mu ne ulaika humul kafiruna haqqan da ngay seet yëfal tigi ñu ne ko waaw mu ne seetal kuy tàqarle yàlla ak yonent bi yaakaar naa wax na saa yi wax na baati waaw wax na saa yi waaye wax na baati su ko defee nag moo tax xam-xam daa baax li yaayaa junj sànq nag moo tax jullit ñi war nañ fonk seen bopp sëñ bi waxoon ko ba Moussa yeddee yonent yàlla aadama loo doon xoolee bañ wàcc ci kaw suuf dajee fekk coono yépp mu ne ko loo ma yeddee ci bàkkaar boo xam ne jéggal nañ ma ko te bañ koy bind fekkewu ma te jéggal nañ ma ko it na comme boobu mu lekk ba wàcc wax na dëgg sëñ beebu daan wax nee na bu doon man ma lekk pomme bi ba mu jeex ndax wàcc ci kaw suuf dajeeg yonent bi xam ko gis ko topp ko bokk ci xeetam sëñ bi ne da jaral na ko da wax na dëgg xam yonent bee tax moo tax bu gaa yi nekk fii naan yonent bi nee na alxuraan ak sunna man la yéen foofu ngeen yem gaa yi jéggi nañ loolu bu yàgg gaa yi ñu ngi toog ak yonent bi di waxtaan ak moom ñu ngi toog ak yàlla di waxtaan ak moom yàlla am na fu ñu koy fekk xam ko rek toog naa ne yàlla nee na yàlla nee na ah baax na kay aywa lu baax la waaye am na ci koo xam ne moom daa dépassé loolu moom mu ngi ci wetu yàlla toog yow boo bëggee xam yàlla téere ngay jàng waaye moom day nelaw yeewu mbaa mu toog di wax ak yow xanaan yàlla nee na dégg nañ ko ci ba tàyyi am na gars yi dañuy jàng di fàtte ah ñoom dañuy jàng di fàtte bu dul loolu sax ñun ñi xanaa ku nekk war na cee formel waaw jënt yonent gis ko du am li ngay jënt di ko gis xanaa nga xool gis ko moo ko daal li ngay jënt di ko gis yow daal balaa ngaa gis da ngaa nelaw ah boo yeewoo gis ngir dàqu am na ñu yeewu di gis ndax fii dara jógu fi Sëñ Tuubaa bu toogaan yonent bi toog ci wetam waxuma sax Sëñ Tuubaa daa ëpp sax Sëñ Abdou Khadre fu mu toogaan yonent bi toog ci wetam loolu daa ëpp sax man gis naa ci ñoo xam ne ñun suñ biir te daje nañu yonent bi ànd ak moom lu leer du lu ñuy waaw bëgguñ ci yegg waaye lu leer dama bëgg a wax ne ñee dañ caa ëpp gis nga mbir yi soriwul cër yàlla koy joxe mbir mi nekkul ci pantalon beeg chemise nekkul ci robe bi muuru naa muuruwul mbir mi démb la ah mbir mi démb la ñi am cër ci yàlla fuñ ne yàlla fekk leen ñi amul cër nag amul cër te gis nga alxuraan ak sunna ci la lépp nekk waaye dégg ko nag moo jafe ndax xam nga bu fekkee Sëñ Tuubaa daa wax nga daal di wax ne man de Sëñ Tuubaa moom daanaka li mu wax xasida yeeg yooyu amul solo du alxuraan du sunna mais xoolal xeetu mentalité boobu xoolal xeetu pas-pas boobu Sëñ Tuubaa bind ay ndénkaaneem Seydi Hadji Malick bind ay ndénkaaneem Limaamu Laay bind ay ndénkaaneem wax nga ñëw ne loolu du alxuraan ak sunna Sëñ Tuubaa joxe fii zikar mbaa mu joxe fii wird nga ne du alxuraan ak sunna yow est-ce que am xam nga alxuraan ak sunna yow loolu mooy dof te yow loolu ngay tiitaroo yow ñee ñoo la ko dàq jàng mën nañ ko jàng nañ ko ba mokkal ba pare ëlbatiku nag ñoom alxuraan may leen loo xam ne yow amoo ko waaw alxuraan may leen loo xam moo tax ma wax keroog ne ci am ñu ma doon waxtaan man leen yéen xanaa da ngeen xamul ilhaam xanaa xamu leen ilhaam
ilham mooy yonent bu malaaka mooy wàcc ci moom wax ak moom jox ko wax yu waliyu ilham la am. waaw bu fekkee nag yàlla alquran ak sunna d'accord léegi hadisul qudsi moom fu ñu koy classé xam nga alquran waxu yàlla mais hadisul qudsi bokku ci alquran bokku ci ñaata hadisul qudsi ñoo am li génne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'accord waaye am na lu génnewul ci yonent bi ci saxaaba yi la génne wala loolu moom waruñu ko compter ñoom waruñu am xam-xam ndax loolu lay teg ndax yonent bi fa mu jëlee xam-xam bi daa jeex ba tax na kenn waratul xam leneen ku ko gëm de man gëmuma ko moom ndax suba bu ne ma gis luñ génnee lu bees ci njëriñ ci saayir ak ci baati te nit da ko koy génne te am na ci yoo xam ne yonent bi wax ko woon moo xam scientifique la moo xam mathématique la moo xam philosophique la moo xam lu mu mën a suba bu ne ñu gis xeetu xam-xam bu bees fu mu jógee ci yàlla la jógee fu mu jógee yàllaa ko dencoon ay jaamam la ko fi dencal te yonent bi wax ko woon saxaaba yi waxuñ ko woon te njëriñ la nag te mu ngi dëgëral suñu lislaam maa mu bokk ci biir lislaam te ilham mooy ku yàlla déey waaye ku yàlla y déey waaye xaar ba ñëpp di nelaw mu ñëw këppal la jógal nga jóg mu déey la lam lay déey xamal la lu mu la xamal kooku yàlla ber na ko kooku bu fekkee mooy jëmmi alxuraan bu du fekkee mooy ki dund sunna kon kenn dund ko lii nag dafa mat a xam su ko defee nag kon loolu yépp xam lislaam da caa baax xam yonent da caa baax xam yàlla da caa baax te yonent bi dafa am feeñuwaay am cër bu rek gis nga maa ngi koy wax keroog dafa wax ni bu'istu li utammima makaarimul axlaaq bokk na ci question yi jaasi di faral di laaj ci lu bari ci objectifu l'islam parce que ñun suñ diine ji dafa mel ni ñun taalibe yi rek buñ dajee sikar waxtaan neexal ba yuuxu buñ baree dem tëdd nelaw jàpp ne pays bi ca lay maintenant noonu lañ koy defee maanaam diine ji dafa mel ni folklore moo ci ëpp diine ji dafa mel ni julli rek ay diine ji daa mel ni koor rek ay diine ji daa mel ni jàng alxuraan neexal baat ak jooy rek ay fekk ne diine ji mooy jiitu loolu yëre diine ji yëre boobu lay sol pour présenter wu yëre boobu lay sol pour ñu jottali ko luñ koy jottali mais du loolu mooy diine ji diine jàng ca ginnaaw la la koy xamal mooy boo delluwaatee ci alxuraan inna diina indallahi islam diine ca yàlla mooy lislaam nga ñëw firee lislaam ne mooy juróomi ponk yi su boobaa génne nga ci mbooleem ku yàlla bindoon te yónni la ci aw xeet ñun ñoo am juróomi julli ñu jiitu woon amuñ ko ñun ñoo am alxuraan am na ñu jiitu woon ñu ko amul wala suñu kaamil ni matee ñu njëkk ñu amuñ ko woon aj màkk ni ñu koy defee daan na fi am waaye melutoon nii ak xeetu jaamu yàlla yu bari ku nekk daf ci daan jox maanaam dañ waroon laajte la question mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan la dajeeg yonent yàlla Isa ak luñ bokk ak Moussa ak Siisa yonent yi ñoom luñ bokk ñoom lan lañ wutee waaye lan lañ bokk buñ gisee liñ wutee mooy sharia yi julli yi koor yi aj yi ak waxtu yi ku nekk xam na ne bokkuñ ko mais am na luñ bokk nag loola ñu bokk nag loola boo ko soxlaa da ngay jël téere bi nga teg ko fee yow jëlal sa téere nga teg ko fee ma jël sama téere teg ko fee parce que gëmoo sama téere gëmuma sa téere parce que sama téere dañ koo falsifié sa téere dañ koo falsifié loolu nga jàpp man loolu laa jàpp kon téere yi dañ ko teg na rek jàkka yi ku nekk na jël martoom dem daane église ma dem daane sama jàkk neexul dégg sëñ bu ko laa daf naa neexul dégg waaye mooy dëgg comme mënuñ juboo kay te yàlla di benn yàlla diine ji benn diine dëgg gi di benn dëgg te mënuñ juboo kon nañ seeti luy dëgg gi buñ ko soxlaa nag nañ jël téere ñu teg ko ne ñu toj jàkka yi toj jumaa yi toj église yi toj temple yi ba pare nag ñu andi dëgg nag andi cosaan booba jàkk amagul
booba téere bi wàccagul booba penku amagul ñu naan fii mooy xibla booba tarix alquran amagul waaw léegi nag lu fi nekkoon nañ dem foofu ba catholique ba jógee juif ba jógee fa athée ba jógee fa jullit ba jógee fa yaakaar naa benn jóge waaye nag kon buñ fa delloon waroon nañ mën a juboo kooku de moom nangul na ñëpp penc ma muy yàlla est-ce que catholique am na fa sax est-ce que juif am na fa sax est-ce que différence am na fa waaw pays boobu te pays baa ngi fi nag foofu lañ war a dem gis nga buñ fa demul coow li du mos a gis dëgg du mos a tey yi ci des ñi yëpp ay mandarga la rek ay identité la yu ñuy xam ay rite identitaire waaye mbir mi man ca ginnaaw lii mooy tax ñu xam ne jullit mooy jullit yéefar bi yéefar la chrétien bi chrétien la pour ñu xàmmee leen waaye li ci biir nag mooy solo si ak cosaan loola mooy ku àggul ci yàlla doo dañ ci parti waaw ku xamul yàlla doo dañ ci parti ku àggul ci yàlla doo dañ ci parti ku xamul yàlla mënoo nangul juif mënoo nangul chrétien waaye ku xam yàlla da nga nangul juif nangul chrétien bañ leen di jaawale sax far ngir nangul leen rek parce que gis gi ngay gis yàlla ci leen pourtant yonent bi noonu la meloon jibi nettali na ko sànq moom ak waa ji doon tuur mbalit ci buntu kër yonent bi xam ne wutoon kenn déedéet dañ na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kooku amutoon xàjjeeg seet kooku da daan ñëw di waxtaane yow di la neexal pour nga dugg ci Medina l'islam noonu la daan def boo ko tooñee mu jéggale boo ko xasee mu jéggale foo ko xoolee boo meree mbaa nga tiit mbaa nga jàpp nga jaloog moom rek sa xol bi daal di sedd buy noonu la meloon noonu la ko yàlla bindewoon ci biir ak ci biti moo tax Sëñ Tuubaa ne ci jikko ak ci bind Sëñ Tuubaa ne akmalul wara xalqan wa xulqan zahar moo gën ñëpp gën a rafet ñëpp gën a jekk ñëpp mais pays boobu mu àggoon moo tax gis nga siisu yàlla ba boo ca toogee loolu lañ ko mën waaw siis ba daal ku ca toog xaw ma siisu yàlla la waaye siis ba ku ca toog moom da nga nangul ñëpp xut bu zaman bi ngay dégg siis boobu la toog gis nga bi Sëñ Tuubaa toogee gis nga bi ca diw toogee ak diw toogee xàmmee wuñ kenn Cheikh Moussa daan na wax ne xaw ma murid xaw ma tijaan xaw ma xaadir xaw ma laayeen xaw ma catholique ku ma nangu rek laa xam daa toogoon ca siis baa tax siis ba boo ci toogee da ngay bokk njaboot te ñëpp siis boobu nag mooy siisu yonent bi siisu yonent bi mooy siisu yàlla de benn siis la du ñaari siis parce que xalifa bi yàlla la te ba àddina tukki suuf si dana am xalifa léeg-léeg mu feeñ nag bañ xam ko léeg-léeg mu nëbbu ba kenn du ko xam waaye ku yàlla baaxee ba nga dajeeg moom ba mu yóbbu la ci yàlla ba nga àgg ci yàlla ba nga xam yàlla te ne jàkk sa borom set nga te dootaa tilim xam nga te dootaa réer àgg nga fu nitu yàlla daan àgg am nga lu nitu yàlla daan am boobu nag fa la solo si de loolu nag ku ko yàlla defal dana la jox ci cër ci moom jaaree ko ci yonent bi ba nga xamee ni dara dootul dox seen diggante lan laa bëgg a wax mooy yaa ngi dégg salaatu ala nabi ngay dégg ñuy wax naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rek salaatu ala nabi wala wa ala alihi wa sahbihi wala nabi kii ummi yooyu ñuy wax ala kulli xaal li ma ci bëgg mooy dafa am ñu naan salaatul faatiha salaatu ala nabi salaatul buxaari salaatul jilaani salaatul naari salaatul lii ak salaatul lii ñu naan ah loolu yëpp dara ci ñun fekk na xamuñ dara salaatu yooyu ku yàlla dimbali nga dem ba janoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yonent bi teg la fu mu tegul kenn dana la jox yóbbal boo xam ne ku dul yow du ko am loolu mooy salaatu ala nabi yooyu ngay dégg salaatul faatiha ca la bokk foor lool salaatu bi ak salaatu bële amul benn nitu yàlla bu dajeeg yonent bi salaatu alayhi wa sallam te yonent bi jox ko salaatu yu bari boo bëggee jokkoo ak yonent bi salaatu alayhi wa sallam salaatu boobu ngay fëgg mooy sa naanukaay mu ngi mel ni coup de téléphone booy woote téléphone rek
dafa am numéro Sëñ Tuubaa am na numéro bu muy wooyee yonent sëriñ diw ak diw sànga am na numéro yu ñuy wooyee yonent buñ ko soxlaata nañ ko tàcc yonent bi wuyu ne kuñ ko woo muy loolee nag boo gisee ku la gëm mbaa mu nangul la sañ nga ko koo jox waa ki dem ba àgg foofu nag ba yàlla defal ko loolu yow nga toll fee naan loolu wéru yaa tardé nga bu yàgg moo tax kon nit day gëm boppam nañ xam ne l'islam gii du julli kepp du woor kepp du aj kepp l'islam defarul la ci jikko l'islam àgg ci yàlla la mais l'islam amal sa bopp njëriñ la waaye amal société bi njëriñ waaye l'islam boo xam ne boo duggee ci jàkka ji boo sëlmalee jeex boo waree waru koor bu weer bi jeexee jeex na ñun suñu l'islam bii lii rek lañ ci mën nag ak xuloo ak dàggi sànq wér na wérul rek waaw wér na wérul rek oustaz yi seen biir ñooy diggatante ci biir télé mais dañ war a suturalante wallaay war nañ suturalante bàyyi diggatante bi ci biir télé yi ak réseaux sociaux yi te nangulante nit ki bu juumee demal ba ci këram comme boo ko defee ci internet yaa ngi xas sa morom oustaz l'islam ngay xas lu oustaz nga wax l'islam ngay tax ñu di ko oustaz kon boo ko xasee l'islam nga xas demal ba ci këram mbaa woo ko téléphone ne ko àtte bi da nga caa juum su boobaa jàmm nañu waaye bu ñu xasante suuf yi fuñ jëm xeeb suñu bopp la te loolu ñàkk xam-xam ko war l'islam daa am baati gis nga jullit ñi seen alxuraan bii buñ ci góorgóorlu woon mën nañ cee defar oto mën nañ cee defar avion mën nañ cee defar luñ bëgg a defar parce que ñu ngi koy tiitaroo te di ko wax alxuraan bàyyiwul dara effectivement bàyyiwul dara mais ay xam-xam la yoo xam ne ku yàlla baaxewul mbaa nga gëstu mbaa nga gas alxuraan doo ko gis bismillahi rahmaani rahim maa ngi tàmbalee ci turi yàlla arrahmaan yi mooy yërëm ku ko soob ci àddina arrahim mooy yërëm ku ko soob booy firiwaat alxuraan déwén loolu ngay waxaat déwén jëg loolu ngay waxaat yow xamoo dara bismillahi lu mu mën waaw bismillahi lan la mën alhamdulilah rabbil alamin lu mu mën aaya bu ne ci aaya yooyu lu tax mu nekk juróom-ñaari aaya alif yi lan moo tax ñu ne temps de alif la temps de mime la temps de laa loolu boo ca demee da nga ci gis mathématique da nga ci gis philosophie da nga ci gis médecine lépp ngi ci biir Fatiha képp lépp ngi ci moo tax ñu tuddee ko Fatiha moo tax ñu tuddee ko ummul kitab loo bëgg ci aaya alxuraan yi boo demee ci Fatiha fekkaat ko ci aaya alxuraan bañ jeex lu ñu ëmb ci ngëneel boo demee ci Fatiha fekkaat ko saxaaba faj na ci te dëggal fi rek a tax mu faj ca dañ dem expédition dugg ci benn dëkk ñu dàq leen ñu dem toog ca ginnaaw ab diir kilifa ga jaan màtt ko mu nar a dee ñu ñëw ne leen kun ko mën a mott ci yéen benn saxaaba daal di jóg est-ce que Abu Saïd al-Xudri rek daal di jóg ne ko mën naa ko mott ci gars yi di ko xool mosuñ koo dégg mosuñ ko xam ne Faatiha mën na loolu mu ne man mën naa ko ñu ñëw rek mu ñëw jàpp ci tànk góor gi rek bismillahi rahmaani rahim tëri Faatiha am rek ñaan rek daal di ciy raay rek dangar ci waat مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم